كما برama برama ya yonent bi moo koy wax mu ne bés bu yàlla sàkk te yokkuma ci xam-xam yàlla bu yàlla def barke ci bés boobu te kooku mooy yonent yàlla Muhammad ñëpp moo leen raw a'lamu man asnada anhu ruwaatu wal hukamaaw Busayri nee na jàngul annabiyul ummi a'lamu man asnada anhu ruwaatu wal hukamaaw waaye moo gën a xam képp koo xam ne sage yi wala ruwaat yi ñay riwaaye xam-xam ñoo ngi jëlee ci yow yonent yàlla Muhammad moo la gën a xam ak loolu yëpp mu ne bés boo xam ne jant bi soona te yokkuma ci bés boobu xam-xam yàlla bu yàlla def barke ci bés boobu alquran li ko lan moo ko indi wa laqad ji'naahum bi kitaabin fassalnaahu ala ilmin alquran ne man maa leen indi téere goo xam ne fassalnaahu dama ko teqali ala ilmin ci xam-xam qissa yi nekk ci alquran te alquran daanaka soo ci dindee qissa yi li ciy des du bëri alquran def ne fala naqussanna alayhim bi ilmin wa ma kunna ghaibin alquran ne bés pencum yàlla dinaa leen nettali li xewoon yëpp bi ilmin ci xam-xam mbir mi xam-xam la ba Oustaz Barham Diop nee ne am na ñu déggoon ñu xam mbir mi du xam-xam mu ne leen déet mbir mi xam-xam la bàyyi ña sax dafa ñëw dégg nit ñi di wax suñu la laajee laaj nga ne xaw ma ñu ne xaw ma gi genn wàll xam-xam la ala adri nisful ilmi bàyyi bi wax ji yeggee ci moom mu ne leen déet xaw ma du musa nekk xam-xam xaw ma du musa nekk xam-xam xam-xam moom xam-xam la xaw ma réer la waaye xaw ma di nekk genn wàll xam-xam déedéet waaye nag dana am fu mu rafetee ñu laaj la loo xamul nga ne xamoo loolu dana la indil xam-xam parce que nit ki su xamee ne xamoo xëy na dana la xamal moom su xamee ne xamoo te moom xam na dana la xamal parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa kam bila adri ajaba al mustafa hatta ata al wahyi wa illa waqafa waykat bi ne wa kam bila adri ajaba al mustafa ñaata yoon la yonent bi tontu bila adri ñu ñëw benn qadiya xew ñu laaj yonent bi mu ne xaw ma ci dara hatta ata al wahyi ba wahyi wàcc yonent bi daal di tontu wa illa waqafa ba ñu ne soo toogee ku la ëpp xam-xam suñ la laajee neel xaw ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan laaj saaba yi fekk xam nañ sax waaye ñu ne allahu wa rasuluhu aalam yàlla ak yonent bi ñoo gën a xam yonent bi toog nag Jaabir ibn Abdillah mu ne Jaabir ataarifu awwala ma xalaqa allah est ce que xam nga li yàlla njëkk a sàkk Jaabir ne ko allahu wa rasuluhu aalam yàlla ak yonent bi ñoo gën a xam mu ne awwalu ma xalaqa allahu nuuru nabiyika ya Jaabir li yàlla njëkk a sàkk mooy sa leeru ko yonent bi kon xaw ma du xam-xam waaye soo ko waxee mën na la jural xam-xam ndax nit ki su xamul te xamul ne xam nit ki xamul te xam na ne xamul loolu occasion la pour ñu xamal waaye xam nga li problème bi mooy xamoo te xamoo ne xamoo loolu musiba la mu ne wal mar'u yajhalu summa yajhalu annahu zul jahli fi asra dalali wa ma fudi borom daal yi Ali ibn Mas'ud al-Yusi mu ne wal mar'u nit yajhalu dana réer summa yajhalu mu réer annahu zul jahli ne moom borom réeraange la mu réere ne moom daa réer maanaam xamul te xamul ne xamul foofu lay wéykat bi di wax wa man dara wa qad dara bi an dara fa zaaka daarin fasaluhu ma dara waaye wa gayru daarin wa huwa gayru daari fa daarihi fi daarihi yaa daari mu ne wa man dara képp koo xam ne xam na wa man dara te wa qad dara bi an dara te moom xam na ne xam na soo xamee yàlla wërsëgal la nga xam ne yow xam nga ne fa zaaka daarin borom xam-xam a ngi noonu de jàpp leen ko fasaluhu laaj leen ko ci la xam waaye mu ne beneen bi kii nii ni mu gën a am ni mu màggee mooy ki xam te xam ne xam na ni mu màggee mooy keneen ki noonu la suufee mooy wa gayru daarin wa gayru daari ku xamul te xamul ne xamul mu ne waaxul ba nga yegg ci këram fa daari yi jàngal ko fii daari yi ci biir këram yaa daari yow mi xam parce que soo ko dimbalewul day alaku mooy waajaa ngi ci pax yaakaar ne moo ngi ci montagne wa man tazanna fil wihaadi bi annahu fawqa al masaadi fa zaaka jidd murahidi wa man tazanna képp ko yaakaar fil masaadi wa man tazanna fil wihaadi koo xam ne moo ngi ci pax yi mu yaakaar bi annahu fawqa al masaadi moo nga ca kaw montagne bi fa zaaka jidd murahidi kooku day caaxaan xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañ hadis bi ñoo ngi koy askanale ci yonent bi waaye waxu Seydina Ali ibn Abi Talib xikma la nit ñi ñeent lañ koo xam ne xamul te xam na ne xamul kii moom neex naa dimbale ndax xamul waaye xam na ne xamul rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri fa zalika al jahil fa allimuhu mu ne kooku dafa réer xamal leen ko waaye am na koo xam ne rajulun la yadri wala yadri annahu yadri xam na waaye xamul ne xam na borom xam-xam la waaye xamul ne borom xam-xam la mu ne fa zalika al ghafil dafa saggan fa nabbihu yee leen ko nga ne sëñ bi da ngaa xam yeneen ñaari nag mooy yi ma waxoon sànq mooy ki xamul te xamul ne xamul ak ki xam te xam na ne xam na kon yonent yàlla Muhammad xam mbir moo gis rek ci kaw suuf muy dox xam-xam bee ci gën a am solo tegu ci lan alal gi alal suy am solo mooy suñ ko distribué ci mbir yàlla moo tax woykat bi neen bil ilmi wal maali yabni nnaasu mulkahum lam yubna mulkun ala jahlin wa iqlaali ci xam-xam ak alal lay nit ñi di tabax seeni nguur aduna mënul développé te xam-xam ak alal jiituwul kon li doon ut macha allah pour jotaay gi yàlla def ko mu nekk jotaayu xam-xam am nañ ko
te jotaay yu mel nii day faj xol ndax ya ñuy lim te ñuy faj xolu doomu aadama limoon nañ ko góor yàlla limoon nañ ko ba mu nekk juróom ñu ne dawaau qalbika xamsun inda qaswatihi fa dum alayha tafuz bil xayri wa zafari xalaau batnin wa qur'anun tadabburuhu kaza tadarru bakin saata sahari kaza qiyaamuka junha alleyli awsatahu wa an tujalisa ahla alxayri walxadari nee ne yii faj xol juróom lañ bi ci njëkk mooy na ngay faral di xiif gis nga xiif day xeexat sa bànneexu bakkan ba sa bànneexu bakkan du la noot moo tax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen jeunesse bi xale yi yaa ma'shara shabab man istata'a minkum al-baa'ata falyatazawwaj képp ku am kattan pour sëyal ku mënul am kattan pour sëy na ngay woor koor gi mooy xiif bi daf lay dimbale sooy xeex ak sa bànneexu bakkan kon moo taxoon nga gis góor yàlla yi ñu tànnoon xiif bari na ci ñoom ñi ñuy nettali yaani macha allah ci yonent bi d'abord balaa dara sax xiif ci yonent bi la tàmbali yonent bi daan na xiif ba su jógee pour julli guddi biir bi bu ci di yëngatu mu daal di miir du mën a julli mu jël lan kaala gi takk ci ay doj takk ci biir bi ngir biir bi doj yi taf maanaam deru biir bi ci yaram bi pour mu mën a jaamu yàlla wa shadda min sarabin ahshaahu wa tawa taxta alhijarati kashfan mutrafa al adabi Buxaari nettali loolu yonent bi saa sallam moom nga xool adduna ndekete yoo loo ci gis rek bu mu la jaaxal su nekkee ne ki gën a màgg ci li yàlla sàkk mooy jóg pour jaamu yàlla miir ngir xiif te am na fu xaj suuree lekk ba suur am na fu mbaam suuree mbaam lekk ba suur fekk waliyu yàlla wala yonent yàlla ngi toog di xiif moo tax woykat bi ne adduna daal law kaanat dunya tazunu inda allahi janaha ba'udatin lama naala alkafiru minha sharbata mayin hadisu yonent bi mu ne adduna su nekkoon ne day peese ci yàlla lu toll ni mbëgg ku yoo konoon yéeféer du ci am benn buuxum ndox waaye adduna firiwul dara ci yàlla ndax lan waliyu yàlla wala yonent yàlla dina xiif xoolal Seydina Umar ibn Xattaab da daan toog ñi toog ci wetam dégg biir bi ni muy jooyee ngir xiif biir di jooy ngir xiif te Seydina Umar booba moo yor maanaam xilaafa islamiya soo xaajee adduna bi ñeenti xaaj am ñu ne déedéet sax soo ko xaajee ñetti xaaj benn xaaj baa ngi woon ci loxo Seydina Umar ibn Xattaab ndax fi zamanihi wa ta'akhuduna muslimina arda tarisa maanaam jullit ñi seen fas yi dégg nañ réewu bari ci xilaafa Seydina Umar ibn Xattaab kooku mooy toog adduna bi yëpp nekk ci loxom biir bi di jooy ngir xiif muy wax ak biir bi ne sawwiti aw laa tusawwiti falan tazuqi lahman hatta tashba'a atfal al-muslimin sama biir jooyal wala nga nekk jooyati waaye doo fi lekk benn dëggu yàpp doomu jullit di lekk ba suur doomu jullit lekk ba suur nga doon mën a lekk Seydina Umar ibn Xattaab moo tax wax mais li ci gën a yéeme mooy yonent bi saa sallam xëy na benn guddi mënul ne loolu ngi xiif yàlla dafa génn pour wër pour xool ndax dana am néeg bu mu gis muy tàkk mu dem xool ndax dese nañu weer yem ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam muy doxal bu mel ni Seydina Abu Bakr suñ la ko nettalee da nga yaakaar ne théâtre la fekkee noonu la demee mu ne Abu Bakr lan moo la tere la mu ne ko xiif muy ñu waraale yonent bi ne xiif boo ma yëkkati xiif boobu moo ma yëkkati ñii wër ñoom ñaar te xam nga ñaar ñi ñan la annabi wa siddiq ki yàlla yónni nga xam ne wax yi ak imdaadaat yi maanaam buum jokkoo diggante yàlla ak mbindeef mooy moom mooy barzax bayna al-haqqi wal xalqi kooku mooy yem ci yàlla Muhammad bi nga xam ne law lam yakun bayna al-awaalimi ma'baran lam tazhar al-awsaaf wa tasma su nekkoon pont diggante yàlla ak mbindeef mooy moom yàlla ak tur yàlla di xeex loolu ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom nga xam ne mooy al-xalq loolu ko defal diggante yàlla ak mbindeef anta baabul ilaahi kay jumlatin wa fiihim ku màgg kooku xam ne dafa màgg ba yàlla ne ko